bismillahi walhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Sénégal ñu ngi leen di yéen ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. tey nag mboolem kuréelu daara yi gën a xam ci Sénégal ñoo dajee fii tey ci Daaru Qur'aanul Kariim ngir waxtaanee mbiram daara. bokk na ca point yi nga xam ne moom la ñu yëkkati mooy ci journée nationale des daara yi nga xam ne amaloon nañ ko ci novembre bi passé. Monsieur le Président de la République dafa annoncé woon ne am na ay assises nationales yoo xam ne ñu ngi ci jëm ak daara ji. noonu bu boobaa nag ñu concerné ñëpp la ñuy woo. Effectivement noonu la ko doon monsieur le ministre de l'éducation nationale doon defee ci njëlbeen di ci jàppalante direction des daara ñiy convoqué mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne mbooleem association coranique yi nga xam ne yuñ siiwee la fii ci réew mi ñu daan dajee waxtaan yi ñuy def yëpp ba fan yii nag ñi yëg woote bu ñu wootee Thiès woo ci ñu néew ñu bari ñu daan woo yëguñ ko sax loolu nag jaaxal ñu samp foofu ab laaj jëmee ko ci ministre de l'éducation nationale bëgg mu leeral la ñu loolu lu ko waral ndax suñ xel mën na dal. ñaareelu point bi mooy ci jamono ji ñu jàngatee lii dégg nañ ne am na suñuy bokk sëriñ daara yoo xam ne nii ña nga fële ca Saint-Louis ñi arrêté leen teg leen loxo mënatuñoo dem ci seen daara mënatuñoo doxal seen liggéey. ñoom xam nañ ne réew mi réewam justice la réew la moo xam ne yoon moo fii jaar te am nañ confiance itam ci sunu justice réew. donc ñi ngi wax autorités yi ñi taxaw ci waaye lépp luñ ci mën a def ci ak yombal ñi def ko ci bàyyi sëriñ daara yooyu ñi dellu ci seen liggéey. beneen point bi it mooy ci fan yi passé dégg nañ monsieur le premier ministre mu def discours di ci wax ci daara ji ba xag ci yalwaan wax na ci ay mesures yu xaw a sévère ñu di ko wax ne ko daara bu sañoon du yalwaani koo gis mu génn di yalwaani rek ñàkk pexe la pour lu mu def ci biiram mu dëgër mu mën a dem dékku alxuraan dañ koy jox te daara li mu def ci réew mi bari na lool yaakaar naa ne ñii nekk ci daara bi bëgg na démissionné dañ dañ ci jàpp ne déedéet lu du am ngir jëriñ ñu fi def yare bu muy yare ak jàngale bu muy jàngale. kon monsieur le premier ministre ne ko baloo xel ci yalwaan moom ko ne ñàkk pexe la mais du loo xam ne nii ni lu nu bëgg la. sëriñ daara yi daje fii nga xam ne ñu représenté ay association coranique nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi fii mën nañ cee compter fédération rabita conseil consultatif conseil supérieur aswamek modab wahdatul katatib daaru moderne ak ar daara ñoom ñëpp ñi ngi ne teew ñoo xam ne ndoor di sàkku dajeeg monsieur le président de la république wala son premier ministre pour tegal leen njàngatu daara mi ak tawatu daara ji ndax am nañ yaakaar ci ne ñoom ñi ñu ñëwee bëgg nañoo jàppalante ak daara ji dimbalante ak daara ji waaye foog nañ ne loolu balaa sotti balaa tegu fa war a yoon moo war a xaw foog ñu dajeeg daara ji moo tax comme mu waxuñ leen ba léegi ñoom ñi ngi demandé dajeeg ak président de la république wala son premier ministre pour ñu tegal leen lépp loo xam ne leen dimbale pour lépp luñ bëgg a def ci daara ji pour améliorer ko ñu mën ko def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.